yashaaw ku ko soob fa yaxduluhu tam koy wàcc bi adlihi ca maandoom nga wa yahdi te muy jubal man yashaaw ku ko soob fa yuwaffiquhu tam koy tawfiqal bi fadlihi ci ngëneelam nee na yàlla nag coobareem lay jëfe am nañu ko soob mu tawfiqale leen ñu gindi ko aw ca yoon wa am nañu ko soob mu wàcc leen ñu sànku daal di jàdd waaye loolu lépp nag coobareem rek lay jëfe te tee nag jaam bi war a sabablu gindi ko ak topp kem kàttanam ñu muy sababloo ci mbiri adduna yi fa kullun kenn ku ne wala nga ne fa kullun képp mu yasarun ko ñu jàpp ndalal la wala ko ñu yombalal la bi tey siir yi ci jàpp ndalu yàlla ilaamaa jëm ci la nga xam ne sabaqa jiitu na min hilmihi ci xam-xamam ba wa qadarihi ak dogalam ba min shaqiyin ci aji texee di aw saa'id wala aji texe nee na jaam bu nekk la yàlla naran ci moom naka jekk moo xam texe la moo xam texee di la da ko yombalal yoon wax bu dee ki nar a texe ci coobare yàlla aw ci yoonu texe da ko yomb lool bu dee ki nar a texee di itam ci coobare yàlla yoonu texee di aw ca da ko yomb lool lépp rek na yàlla rëddoon dara du ci rëcc taala jomb na añ yekkoona bu nekkee fii mulki yi ci nguuram gi maa loo xam ne laa yuridu ko namm laa yuridu aw yekkoona walay nekk li ahadin ñel kenn ngi nan doylu xan wali si yàlla nee na nguuru yàlla gi dara mënu ci am te lu da koo soob lu ci am rek da koo sooboon kon nag bindu woon bindeef mooy jëf-jëfi boppam yàlla doolu ci dara day mel ne kon nguuru yàlla gi am na lu ci am te yàlla defu ko loolu mënta am ba tey nag amul kenn mbaa lenn loo xam ne mën naa woon yàlla gannaaw dem ak boppam déedéet lépp aajowoo yàlla képp aajowoo yàlla yàlla nag mooy ki nga xam ne aajowul kenn aajowul lenn aw yàkkoona walay am walay nekk moo walay am dañ jublu xaaliqul aji bind li shay in ñeel dara illaa huwa dara moom yàlla ba tey jomb na am ku mën a sàkk dara ku may yàlla loo gis rek yàlla ko amal yàlla rek mën a sàkk ku bokk te yàlla mën laa sàkk te yàlla la sàkk rabbul xibaadi mooy boroom jaam ña wa rabbu amalihim tey boroom seeni jëf wal muqaddiru tey aji dogal ja li xarakaatihim ñeel seeni yëngutu wa ajaalihim ak seeni àpp nee na yàlla moom jaam ñi moo leen sàkk seeni jëf kenn ku ci nekk itam la ngay yëngutu ak la ngay dal lépp ci moom la te kenn ku ne sàkkal na la àppub dee ak àppub dekki te dara du ci topp dara du ca toxu al baaxisu rusuli mooy aji yónni yónente ilayhim jëm ci ñoom li iqaamatil hujjati ngir taxawal lay wa alayhim ci ñoom yàlla da ko soob mu yónni ay yónente ndax bu ëllëgee kenn bañ amu lay naa xaw ma woon yoon wax ndax neen su ma yónni wutoon dañ may wax ne ma waaw lu teewoon nga yónnee bañ xam saw yoon ba aw ko mooy law laa arsalta ilayna rasulan kon nag ba mu yónnee rek woowu lay fàq na tumma xatama toog mu mottali ar risalata yónnente ga wan nidaarata ak xuppe ga wan nubuwata ak solo ga bi muhammadin ci muhammad nabiyi ka di yonanteem salla yàlla na dool tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wasallama te mu dooli ko wóolu fa jaalahu te mu def ko axiral mursalina muy mujjub ña mu yónni bashiran mbir mu ngi aji bégal ci àjjana ka gëm tey topp wa nadiran tey aji xupp ci sawara kay weddee kay mooy wa daawaxyan tey aji woote ilallahi jëme ci yàlla bi isnihi ci ndigalul yàlla wa siraajan te di ab lamp mu niiran bi aji leeral wa anzala te mu wàcce alayhi ci moom kitaabahu téeréem ba alxakima bi aji bari xikam wa sharaxa te mu ubbee wala te mu leerale bi ci moom diinahu diineem ja alqawima ji aji jub wa xadaa te mu jubale bi ci moom assiraata yoon wa almustaqima way aji jub dafa soog suñu borom mu doon yónni ay yonante ñi tegaloo ba ci mujj gi jamono mu yónni kenn koo xam ne mooy mujj ci mboolem yonante yi gannaawam kenn du ci topp kooku nag mooy muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla ko yónni mu boole bégle ak xuppaate kuy gëm tey topp ñu bégal la ci àjjana mu bégal la ci àjjana kuy weddi mbaa ngay mooy mu xupp la ci safaan ba muy sawara di woote jëme ci yàlla ci loo xam ne yàllaa ko digal di lamp bu leer buy leeral yoonu yàlla wàcce ci moom téere bii di alxuraan muy téere bu doy waar
yàlla wane ci moom diineem ja nga xam ne muy lislaam moom rek moom la jàppee muy diine te ku ci aw itam mooy yoon wane coow ba àgg ca yàlla wa anna saaxata war nañoo gëm ne naka bis penc aatiyatun aji dikk la laa rey ba amul benn sikki sàkk fii ca moom wa anna laaha naka yàlla yabaas dana dekkal man ka nga xam ne yamootu dana faatu bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne dee ak dekki lu am la bis penc yàllaa xam kañ lay doon waaye faaw dana ñëw képp koo xam ne deexoon nga itam daañu la dekkal fay la sa jëf kama bada ahum naka mu leen sose woon rek yaa doona la ñuy dellu ndegam amuñu woon mu amal leen buñu demee ba raaf mel ne mosuñu am itam bu leen soxlaa daal leen dekkal taxawaat leen daal leen taxawal ci béréb fay leen lañ jëfoon wa anna allaha war nañoo gëm ne naka yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp li yellu ci moom baaxa fa ful mooy yokkal di xibaadihi ñal ay jaamam al mu'minina ña dawee gëm alxasanaat jëfi yiw ya bokk na ci pas-pasu islam alxuraan da ko wax ba tàyyi ak yonante bi ci hadis ku gëm yàlla bu defee lu baax yàlla da ko yokk da fi gën a néew mooy benn ñu yokk ba mu fukk man jaa bil xasanati fa lahu xashru amtaaliha waaye mën naa dem ba juróom-ñaar téeméer mën naa dem ba ay junni mën naa dem ba tuyaaba ja bari waay boo xam ne des ko mën a takk ko wàññi lépp mi ngi takku ci na jaam ba sellale ak na jaam ba rafetale tegginam wa safaxate mu jéggal lahum ñeel leen bi tawbati ci tuub ga xan kabairi sayyiaati walis way màggi bàkkaar ya bokk na ci pas-pasu lislaam ab julit bu jàddee def bàkkaar lu mu rëy na ko tuub rek bu tuubee rek yàlla baal ko wa xafarate mu jéggal lahum ñeel leen as-saxaa'ira bàkkaar yu ndaw ya bijtinaa bil kabaayiri ci teet bàkkaar yu màgg ya ba tey suñu borom moo wax ci alxuraan ne bu ngeen dee moytu bàkkaar yu màgg yi ba leen di jéggal bàkkaar yu ndaw yi doonte sax tuubu leen ko mooy in tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilkum madxalan karima wa jaxala te mu def moom yàlla man ka nga xam ne lam yatub tuubut minal kabaayiri ci bàkkaar yu màgg yi saa iran muy aji mujj ila mashiatihi jëm ci coobareem ja koo xam nag moom gëm ne yàlla waaye dafa sàggan ba faatuwaale bàkkaar yu mag nga xam ne tuubu ko ba tey kooku dañ koy bàyyi yàlla rek yàlla bari na yërmaane bu ko neexee mu jekki-jekki jéggal ko ñàkk na tuub du ca dara te bu ko tuuboon moom ñu doog ci ne jéggal nañ ko waaye dégam tuubu goon ba faatuwaale ko nag bàyyi ko coobare yàlla bu neexee yàlla mu jéggal ko bu ko neexee itam mu fayantoo ci moom kem la mu tooñaan ndax benn bàkkaar rek mooy bi nga xam ne kenn du ko jéggale lu may ci ak tuub ci des yëpp nag mënees naa jekki-jekki jéggale ko te kooku tuubu ko moom lay bëgg a wax inna allaha naka yàlla laa yaxfiru du jéggale an yushraka bu dee fi bokkaale bii ak moom wa yaxfiru dana jéggale maa duuna zalika lu dul loolee li man ñeel ka nga xam ne yashaaw dina ko sopp lu bàkkaar rëy te du bokkaale yàlla rek yàlla mën na ko jéggale doonte kooku tuubu ko sax jekki-jekki rek jéggale ko waaye bokkaale yàlla nag moom faaw kooku di koy tuub wala ba ti ko wéetal ko dindi bokkaale ko ba set nag yàlla doo koo nangul ak tuubam wa man xaaqabahu koo xam ne mbugal na ko binaarihi ca sawaraam wa axrajahu mu génne ko min ha ca sawara wa bi imaanihi ci sababu gëmam fa adxalahu te mu dugal ko bii ci gëm nga ajjana jannatahu ci ajjanaam ja nee na koo xam ne daa tooñ gannaaw bu mu gëmee mooy dafa def bàkkaar ba mu tax koo dem sawara itam dégam xasoon na wéetal yàlla rek moom du sax sawara yi wéy lañ ko lam tooñam duñ ko fóotee moom set rek daal di koy génne ca sawara wa ndax gëm-gëm-gëmoon mooy tax du ci sax mu ko di wéy wa man yaamal ku jëf misqaala darratin kem aw sangaleeñ xayran ci aw yiw yaraxaw mu gis ko da koy dëgëral li weesu léegi mooy jëfi yaram sax loo ci def tamuy lu baax lu mu tuut daañu la ko fay daawante ne kon tawxiid bi nga xam ne mooy wéetal yàlla te moo gën a rëy jëfi cër wa tax kon ko xës gëm moom du sax mukk ci sawara wéy wa yaxruju na génn min haa ci sawara wa bi shafaati nabi ci ramu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man ka nga xam ne shafaa ramu na la ñeel ko min ahli kabaayir ci ñuñ bàkkaar yu màgg yi min ummatihi ci xeetam wi ba tey nee na xeetu yonante bi ko xam ne jàdd na yoon maanaam mooy na ba mu tax koo dem sawara itam bu ko yonante bi tinoo rek yàlla tin ko bu ko ñenn ci ñu baax ñi tinoo sax ñi ki yonante ci des mbaa ñu baax ñi des sax ba tey bokk na ci li tax yàlla tin koo ga wa anna allaha war na noo gëm ne naka yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp li yelul ci moom xadd xalaqa bind na
aljannata ajjana fa ahaddaha te mu xaroo ko xaroo mooy waajal ñu wax préparé daara xulóodin muy këru beel mooy sax di wéy li awliyaahi ñeel ay xejjam wa akramahum te mu teral leen fiiha ci ajjana bin nazari ci xool ga ila wajhihi jëm ci jëmmum ji alkarim ji aji tedd ne bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne ajjana am na sawara am na ajjana di këru teraanga goo xam ne yàllaa ko waajal lool ak xéewal di ko xaaroo ñi ko gëmoon tey topp te buñ ca duggee na leen teralaat beneen teral bu gën a rëy booba mooy ñu xool jëmmum ci tedd ji te nee nañu xool jëmmum ci tedd ji sax moo gën a neex jëmmi ajjana ja wax yemum ajjana jooju allati mooy ja nga xam ne ahbata wàcce woon na min xaatukee ca moom aadama nabiyahu kat yonanteem wa xalifatahu tey wuutaatam ila ardihi jëm ci suufam si bi maa ci la nga xam ne sabaqa jiitu woon na fii saabiq ilmihi ci aji jiituy xamam nga ajjana ji mu lay tudd nee na ca la yàlla njëkk na dëkkal aadama ak xawwa may leen ni leen lu leen neex xewloo leen ci ajjana ba mu des garab gee bu leen ko jege bañ ko jegee nag mu daal leen di wàcce ci suuf ndax mooy nañ ko waruñu ko woon a def waaye loolu bul defee ne yàlla bam naa leen bu leen lekk ci garab gi daa xamutoon ne daañu ci lekk kay xamoon na ne danañ ca lekk te buñ ca lekkee la ca topp mooy mu wàcc leen ci suuf mooy yàlla bokkut ak mbindeef mën naa am nga ne gone gi tëddal ci lal bii fekk boobu dangaa defe du ci tuur ndox waaye boo ko xamoon doo ko ci tëral yàlla nag moom mbir mu nekk fa mu tàmbalee fa mu yem lépp lay xam lépp lay teewandoo fi moom ba mu leen di wax naa bu leen lekk ci garab gi tam xamal nañ daañu ci lekk te buñ ci lekkee wàcc leen ci suuf mooy cay topp wa xalaxate mu bind annaara sawara fa ahaddaha te mu xaroo ko daara xulóod muy këru béel li man ñel ka nga xam ne kafara weddina bi ci moom wa alxadate mu jeng fii ayaatihi ci ay kiimtaanam wa kutubihi ak i téeréem wa rusulihi ak yonanteem wa jaalahum te mu def leen mahjubiina ñu di ñu yiir mooy aaye mooy ñu làq ñu làq an ru'yatihi walis gisam nga ni yàlla sàkke àjjana muy këru teraanga xéewal noonu la sàkke sawara muy këru tiis lool gu kenn mënta misaal mu di ko waajalal ña ko weddi woon nangu ñoo gëm yonanteem yi ak téere ñu wàcce ci ñoom ak i kiimtaanam te sax buñ duggee sawara dana leen teg beneen tiis bu gën a metti sawara wate mooy xañ gëm leen di xañ ñu gis jëmmam ji wax ne ñàkk gaa gis jëmmi yàlla ja mooy gën a metti ci waa sawara jëmmi sawara wa ci boppam wa anna allah war na noo gëm ne naka yàlla tabaraka barkeel na wa taala te mu kawe yejiw dana dikk yowmal xiyaamati ci bis penc ba wal malaku ak malaaka ya safan mbir mu ñuy sàppe ci gannaaw sàppe li ardil umami ngir gaaral xeet ya wa xisaabiha ak seen xisaab wa xuqubatiha ak seen bugal wa tawaabiha ak seen yool bokk na ci pas-pasul islaam bis pencee suñ boroom teew de moom mënta ñàkk teew fu ne ma nga fa mbaa bo nga ne lépp nga fa moom malaaka yi teew def ay sàppe ñu wër nit ñi wet gu nekk kenn mënta jaar fenn su ko defee xeet wu nekk ak kenn ku ne ci xeet wa ñu seet say mbir seet la nga defoon ci aw yiw ni mi ngi nii seet la nga defoon ci safaan ba ni mi ngi nii ku yelloo tuyaaba ñu fay la tuyaaba ku yelloo mbugal ñu teg la mbugal bu fekkee amut yërmande yàlla wa jaa rabbuka wal malaku safan safa jooju ngay jàng ci suratul fajri waxtu daxo def na tëral almawasinu balaas ya li was ni amal li xibaadi ngir peese jëf jaam ña fa man saqulat koo xam ne diis na mawasinuhu ay balaas yi yoom fa ulaayka ñooñee hum ñoom almuflixoona ñoo di way taxe ña bokk na ci mbiri bis penc yu tiis yi peese gi ñuy peese jëfi jaam ñi nga xam ne balaas yi ñu koy peese day xereñ ba nga xam ne fet barket li muy tuuti bu ko bee ëppee morom mu faaw mu feeñ koo xam ne nag jëfi yiwam moo wat mu daal di taxe koo xam ne jëfi safaanam moo wat nag bu ko yàlla baaxewut yërmande mu daal di ñàkk texe wayu taw na def na leen jox sahaifahum seen téere jëf bi ahmalihim ci kem seeni jëf fa man koo xam ne ootiya joxeef ne ko kitaabahoo téeréem ba bi yaminihi ci ndeyjooram fa soo fa yuxaasabu xalsat neef koo xisaaban xisaab yasiran ji aji yomb wa man ootiya koo xam ne joxeef ne ko kitaabahoo téeréem ba wara al zahrihi ca gannaawam li gannaaw fa ulaayka ñooñee yes lawoon na nañu jaaru sairan sawara bokk na ci tiiti bis penc jot gi ñu jot kayitu jëf yi mooy kenn ku ne nga jot sa kayitu jëf foo ma sa jaar dana ca nekk reegum ma sa reer sax dana ca nekk te it ñëpp mën a jàng te kenn ku ne na muy jote aw kayitam ca lay xamee rek boppam koo xam jote nga ci wetu ndeyjoor loxol ndeyjoor na nga xam ne kon sa mbir
li yomb lay doon bu ñu seet say du seet bu yomb lay doon bokk nga ci ñi taxé koo xam nag moom téeréem da ko ñëwale ci wetu càmmoñ nag nga xam ne kon moom daal lay bokk ci ña war a dem ca safaan ba fekkee ne yërmande yàlla dabu ko wa anna sirata war nañu gëm ne nag sirat xaqun dëgg la yejoo suufoo dana ko jéggi alxibaadu jaam ña bi qadri amalihim ci kem seen jëf ci kem seeni jëf fanaa joona way mucc ña mu tafaawitoona way rawante lañu fii surxati najaat ci gaawu mucc ga xale yi ci kaw sirat min naari jahannama ci sawaraw jahannam wa qawmun aw ni sax aw baqathum alag na leen fiihaa ci sawarawa amaluhum seeni jëf bokk na ci tiiti bis penc yu day waar yi jéggi siraat aw yoon la woo xam ne fu waay mën di jëm muy àjjana muy sawara ca ngay jaar jàll te kenn ku ne na sa gëm ak sa jëf toll woon noonu nga cay gaawe am nañu cay gaaw lool mel ni melxat am nañu cay yeex lool ba mel ne kuy raam mbaa ku ñu wat xam ne yeex lool daal ñu mu wutee doy na waar te loolu sax moo ñu mën a mucc am na ci ñoo xam ne moom seeni jëf yu ñaaw day tax sax dañuy daanu far ca sawara woowee nga xam ne moom la siraat tiim bu ko defee mu far nekk seen kër benn yoon duñ jota jàll wal iman war na itam gëm bi xawdi rasulillah ci déggub yonante yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tariduhu dana ko root ummatuhu xeetam wa laa yazma u du mar man nga xam ne shariba naan na min fu ci moom bokk na ci pas-pasul islam am na xéewaluk naanuk teraanga goo xam ne yàllaa ko xéewali yonante bi xeetam wi ñëw di ca naan si ku ci xas naan doo marati mukk waaye nag wayu daadu def na dàkku mooy dàq rek xan walis dégg boobule man koo xam ne baddala weccee woon na diine muy kéefër wa xayyara te mu soppi woon sunna muy bidaa lay taxa naan ca dégg boobee kat mooy yaar gëm ba noppi sax ci sunna maanaam gëm ba noppi sax ci li yonante bi andi ne aw leen ci waaye koo xam daa bàyyi woon gëm jël kéefër mbaam bàyyi woon sunna topp bidaa bu dikkee bëgg naan dañ koy dàq mooy di nangu mu jege naan googee wa anal imaana war nañoo fas ni naka gëm kat xawlul mooy wax bil lisaani ci làmmiñ wa ixlaasun akuk sellal bil qalbi ci xol wa xamalun akuk jëfe bil jawaarihi ci cër ya ba tey nee na war nañoo jàpp bu baax ne gëm kat balaa mat day boole yett danga koy fas ci xol bi seere ko ci làmmiñ wi jëfe ko ci cër yi yett yi moom boo ko boolee te gëm mat na sëkk yasiidu dana dolliku moom gëm bi siyaadatil amali ci dolliku jëf ya wa yanqusu te muy wàññiku bi naqsiha ci wàññiku jëf ya fa yakoonu kon day dana nekk fiiha ci jëf ya an naqsu wàññiku ga wa biha te nekk na ci ñoom jëf ya itam as siyaadatu dolliku ga dañoo wute ci ndax gëm dana yokkoo ko wàññikoom déet waaye wax ji gën a wóor mooy waaw gëm mën naa yokk mën naa wàññi ko ci kaw rek borom gëm ga na muy farloo ak na muy sàggane bu dee farlu jëfum di yokkoo ka sell gëmum gën di yokk bu dee sàggan rawante na muy moye ka jàdd gëm nga gën di wàññiku xëy na sax mu dem far ba xol ba lëndëm mu patuus benn yoon nga xam ne kon boo seetloo ni taalifkat bi waxe ëmb na yent mooy bayaanu kamalil imaani bil iqraari wa nutqi wa amalil jawaarix loolu mooy benn bi ñaareel bi mooy qabulul imaani az-ziyaadata wa naqsa ñetteel bi mooy at tasrixu bi anna amalal jawaarixi shartun li kamalil imaan ñeenteel bi nag mooy bayaanu anna sixatal amali wal aqwali wan niyaati bi muwaafaqati sharxihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala yakmulu du mat xawlul imaan waxu gëm nga illa bin xamalin day mu ànd ak jëfe ga nee na gëm bu fekkee da nga koo seere ci sa làmmeñ fekk nga fas ko ci xol loolu baax na loolu waaye balaa mat da ngaa jëf ci say cër boole ci maanaam lañ la digal nga di ko def lañ la aaye nga di ko bàyyi loolu laa koy tax a mat wala xawlum du caageen wax wa xamalul ak jëf illa bi niyat ndari mu ànd ak yéene mooy sellal bu fekkee ni gëm gi nekk na ci xol bi seere nga ko ci làmmeñ wi yaa ngi jëfe cër itam lay tax yàlla nangu say jëf mooy nga sellal mooy jëmum rek tax ngay def la ngay def wala xawlum du caageen wax wa xamalul ak jëf wa niyat ak yéene
illa bi muwafaqati sunnati ndare mu ànd ak dëppoonteeg sunna ba tey kat nee na bu fekkee ne gëm nga yaa ngi koy waxe yaa ngi koy jëfe day fekk la ngay jëfe dëppoonteeg li yonante bi andi waaye boo jekkee jekk fent loo xam ne bokkul ci yonante bi andi itam loo am yéene ci sell du ko tax a baax kon mën nga ne rek yaar mooy tax jëfa baax dëppoonteeg sunna mooy li yonante bi andi te koo ko def ko ngir yàlla dong te yaar bu tasee jëf te fekk kooku gëm moom faaw rek yàlla nangu ko incha allah wa annahu ak naka lay mbir moo di laa yakfuru du weddi ahadun kenn bisam bin ci sababu bakkaar min ahlil xiblati ci ñooñ lislaam bokk na ci pas-pasu ahlu sunna mooy ku xës bokk ci waa lislaam def bakkaar dong taxu koo génn ci lislaam taxu koo soppi ko bi yëfër daa am nag ay xalaatkat yoo xam ne ay jullit lañu sax waaye dañuy wax ne bakkaar moom benn tuutiwu ci ku xës def bakkaar rek dal nay yàq lam jëfoon te dal nay soppi ko bi yëfër alxawaarij ab kuréel la ñooy wax loolu am na ñu ñu wooy almu'tasilatu ñoom ab kuréel lañu ba tey ñu wax naa bakkaar bu mag daal moom mooy yàq jëf te ku xës def bakkaar bu mag itam da ngay nekk diggante gëm ak weddi ma nekkoon nekkoo jullit nekkoo yëfër yàlla ci diggante bi waaye loolu ay xalaat la yoo xam ne ahlu sunna moom jàpp ñu ko dañoo jàpp ne bakkaar moom bakkaar dong la li mu xës na nekk ab jullit moom def bakkaar taxu ko génn ci lislaam teewu ko nekk ab jullit ba tey na tuub rek te yaakaar njëgal wa anna shuhada ak naka way deeñe ci jihaar yaa un way dund lañu inda rabbihim fa seen boroom yursaqoona def na leen wërsëgal bokk na ci pas-pasu lislaam te moom alxuraan da ko àddu sax bu wér-wér mooy ñi dee ci jihaar mooy ñu doon yëkkati baatu yàlla ba faatu ca ña ngay dund fa seen boroom di leen wërsëgal mooy wala taxsibanna alladina qutiloo fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yursaquuna nga xam ne kon loolu moom amul nattule wa arwaaxa ahli sahaadati ak naka ruuy ñooñ texe baaxiyatun aji des la naa'imatun te aji xewu ilaa yawmi yub'asuuna ba bis ba def na leen dekkal wa arwaaxa ahli shaqaawati ruuy ñooñ texee di it muhaddabatun luñu mbugal la ilaa yawmi diini ba bis penc bokk na ci pas-pasu lislaam nga gëm ne ñi nga xam ne ñoo nar a texe buñ faatoo dañ jóg seen ruu di leen xéewal bu ko defee itam ñu jàkkaarloog fu ñu war a jëm ci àjjana seen xol di ca sedd ñu yàkkam ci bis penc ci ñëw bu dee ruu yi ña nar a texe di nag moom dañ leen di mettital leen mbugal ba bis penc te loolu mooy dañuy jàkkaarloog seen kërug sawara xam ne ci lañ jëm duñ yàkkamti mukk bis penc ñëw nee nañu nag moo xam ruuga ngay texele bañ di ko xéewal mbaa ruugay texee di la bañ di ko mettital lu ci mën doon daal la mu yëg moom ruuga ci mettit mbaa xéewal dana agsi ci fañ suul waaje ci bàmmeel ba dana am nuñ jokkaloo ñoom ñaar ba loole agsi ca bàmmeel ba wa annal mu'minin ak nag way gëm ña yuftanoona def na leen nattu way def na leen seetlu fi quburihim ci seeni bàmmeel wa yusaloona te dee fi laaj leen su boobaa nag yusabbitu dana saxalal way dana dëgëral allahu yàlla allazina ña nga xam ne amanoo gëmoon nañu bil xawli ci wax ja ak saabiti ja aji sax fil xayaati dunia ci dundu àdduna ga wa fil aaxirat ak ci alaxira daa bëgg a wax mbirum laajum bàmmeel wane ne bokk na ci pas-pasu lislaam te yonante bi wax ko ak laaye bi itam des na ko ci delloo mooy ñi gëm yàlla buñ faatoo ba nekk ci bàmmeel am na yaari malaaka yu ñu yebal ñuy laaj ka nekk ca bàmmeel ba dañ koy dij ne ko waaw man rabbuka ana ko doon sa boroom wa ma diinuka lu doon sa diine wa man nabiyuka ana kan moo doon sa yonante bu dee gëm yàlla nag yàlla koy dëgëral ba mu tontu ne rabbillahu wa diinil islaamu wa nabiyi muhammad daal di ne yàlla day mooy sama boroom lislaam mooy sama diine muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy sama yonante bu ko defee ñu yaatal ko bàmmeelam mu nekk ci xéewal ak jàmm xam ne gëm-gëmoon te gëm gu sax mooy tax yàlla dëgëral ko ba tontu la du ko réer daal di xam la muy tontu wax ko daal di mucc daal di am xéewal bu dee yëfar ba nag moom ni ko yonante bi waxee ci addis ba
dana yéefar buñ ko dugalee ci bàmmeelam dañ koy dij di ko laaj naa ko kuy sa boroom lu doon sa diine lu doon sa benante du tontu lu may xawma rek la adri su boobaa daañu ko dóor yattu weñ woo xam ne daal doy na waar buñ ko tegoon doj yi dañuy ruy su boobaa na ci yuuxu yoo xam ne mboole mbindaafoon yàlla yi daañu ko dégg ba mu des nit ak ginne rek ñoo dul dégg yuux ya nga xam ne moom lay yuuxu daa bëgg rek ñu wane ne gëm mboolum bàmmeel ak laajum bàmmeel bokk na ci pas-pasu lislaam gëm ne ku dugg ci bàmmeel des na ko laaj am na nag ñoo xam ne kenn du leen laaj mel ne koo xam daa faatu ci guddi ajjuma ba bëccëgu ajjuma ba bu tawatee mu jàng ci xul huwallahu ahad ci biir tawat ja ñooñu kenn du leen laaj ci bàmmeel ak ku mokkal jaawartu mbaa kuñ suulaale jaawartu wa anna alal xibaadi ak naka nekk na ci jaam ña xafasatan way wattu bu di ay malaaka yaktubuuna ñañ danañu bind amaalahum seeni jëf wala yasqutu te du rot shay'un dara min zalika ci loolee xan hilmi rabbihim walis xamuk seen boroom bokk na ci pas-pasu lislaam te sax alxuraan dana ko àddu waxal na ko bu baax mooy jaami yàlla yi kenn ku ci nekk am nay malaaka yu la yàlla booleel yoo xam ne ñoo lay sàmm di bind li nga xam ne moom ngay def ci lu baax wala ngay def ci safaan ba am na malaaka mu féete ndeyjoor mooy bind jëf yu baax yi am na malaaka muy féete càmmooñ mooy bind jëf yu safaan yi loolu nag muy jàngal Alxuraan wa inna alaykum la haafizina kiraaman kaatibiina yaalamuuna maa taf'aluuna jooju lu wóor la moo tax bokk na ci li ñu war a gëm te jàpp ko mu ne nag tekkiwul ne bu fa malaaka yi toogutoon di bind la jaam bay def yàlla da ko dul xam aka yàlla moom dara du ko rëcc waaye nag jaam bi bu bàyyi xel ne am na ñaari malaaka yu ànd ak moom di bind li muy jëf te dara leen rëcc na tax mu jàjj bu baax a baax na tax mu moytu bu baax a baax waaye yàlla moom dara du ko rëcc ñaari malaaka yi teew fa di xool ak bind ak ñàkk faa teew ñooyemoo rek wa anna malakal mawti ak naka malaakam dee yàq bi du dana ngëp ak arwaax ruuya bi idni rabbihi ci ndigalal boroomam beneen pas-pas ngoog bu ko ci pas-pasu lislaam gëm ne am na malaaka moo xam ne moom la yàlla féetale dee nga xam ne mooy ngëb ruu yi moo xam doomi aadama yee moo xam leneen lu bokk te doomi aadama am na malaaka bu ñuy wax Azraïl nee nañu moo féetewoo ngëpp ruu yi ci kaw ndigalul yàlla wa anna xayral quruuni ak naka ngën ji maas ya alqarnu mooy maas ga allazina ga nga xam ne raaw gisoon nañu rasulallah yonante yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa amanu te ñu gëm bi ci moom tumma allazina topp ña nga xam ne yaloonahum danañu sës ci ñoom tumma allazina topp ña nga xam ne yaloonahum danañu sës ci ñoom ñi gëm ci nit ñi mooy ñi gisoon yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te gëm ko buñ jàllee ñu sës ci ñoom buñ jàllee ñu ci sësaat su ko defee nag lu àdduna gën di yàgg nit ñi gën di yemaay rek nag ndax xam nga dara bu yeesee ñi ko fekk dañ koy fonk te gëm ko ba jariñ ca bu baax a baax waaye loolu day wàññiku ndax boo ko dee seet ñooñu seeni doom buñ dikkee duñ mel ne ñoom sët yi itam buñ dikkee duñ mel ne seeni baay sëtaat yi noonu buñ dikkee duñ mel ne seeni maam muy wéy rek nga xam ne kon booy takk ci kaw àtte mbooloo mi daal moom lu gën a yéex a ñëw ci jamono rek gën a yées lu gën a jege nag mbaax ga mu yonante rek ay gaayam gën a baax waaye wàññi ci benn yi nag moom mën naa am kenn yéex a ñëw ci jamono ba noppi yàlla baaxee ko mu mel ne ñu njëkk ña loolu moom coobareem yàlla waaye nag bu dee ci àtte mbooloo mi rek moom loolu yomb naa dégg ndax boo gisee ñu fekke woon sëriñ bu mag bi rek seen taalibe na meloon seeni doom laal nañ ci waaye aguñu ci ñoom boo dee seet ñoom it sët yi ba ñëwee laal nañ ci loolu waaye aguñ ci ñoom te loolu day wàññi ko rek mel na ne muy gën di yemaay rek ba bis penc wa afdala saxaabati ak naka ngën ji saxaaba ya alxulafaa moo di way wuutu ya arrachidoona ña di way jub almahdiyoona ña di ñu jubal abu bakarin te moo di abu bakar suma omar topp omar suma usmaan topp usmaan suma aliyun topp aliyu radiya yàlla na doole gërëm allahu yàlla xanhum walis ñoom ajmaxina mboole seen nee na buñ ne yonante bi moo gën ci mboolem xeetam bi maanaam moo gën sax ci yàlla sàkk ñëpp kon bu ñu ne yonante bi moo gën mboolem li yàlla sàkk te it ña ko gisoon te gëm ko ñoo gën ñëpp
ñooñu ko gisoon te gëm ko am nañu ca ràññiku lool Abubakar bu yonent bi jàllee moo gën ci mboolem xeetam wi bu Abubakar jàllee Omar topp ci bu Omar jàllee Ousmane topp ci bu Ousmane jàllee Ali topp ci bu ñeent ñi jàllee nga teg juróom benn ñi nga xam ne buñu àndeek ñeent ñi ñooy fukki yi nga xam ne ñoom yonent bi waxan seen àjjana te ñu dund ci kaw suuf ñi ñeent lañ am juróom benn ñoo xam ne boo ko boole ñeent ñi mooy nekk alxasharatu almubasharatu bil janna juróom benn yooyu ñoo gënaat ci xeet yi boo weesoo ñeent ñi wa an laa yudkara war na bu deeful tudd ahadun kenn min sahabati rasuli ci saxaaba yonante bi illaa bi ahsani zikrin dara ci gën jaa rafet tudd wal imsaaku ak téye aw làmmiñ xammaa wal si na nga xam ne shajara xewoon na baynahum seen diggante nee na kat saxaaba yi kenn wartu wax ci ñoom lu may rek lu rafet lu baax a baax la xewoon seen diggante ba ay bakkan daanu ca mbir yu doy waar yooyu de su ko nettali dañuy jàpp rek ne ñoom ñëpp kenn ku nekk da ngaa defoon rek sa xalaat moo gën ba loolu jiyale leen waaye du woon dara waaye kenn nettali daal mbir yooyu xewoon tey mbir yu doy waar ba tax mu naaw annahum ak naka ñoom axaqun naas yi ñooy gën jaayoo nit ñi an yul tamasa bu dee fi sàkku lahum ñel leen ahsanul maxaariji gën jaa rafeti taawil wa yu zanna te dee fi jortu bi ci ñoom ahsanul madahib gën jaa rafeti ngir moo di seeni xalaat ci diine nee na saxaaba yi daal yelloo nañ bu baax a baax fépp fuñ jaaran rek mu tawil ko tawil bu rafet jàpp ne moom ak bëgg àddina mbaa dara taxu leen woon a jàppante yi demee والغداء